fi mu ne damay jël 150 personnes. déggal loolu. nee naa la werante xuuxaan tekki tubay. déggal loolu. lundi 17h. incha allah fële ca Sowrum ba ca Aline Sow lu waay doon jaay dina lamb. billaay wallaay la waaye doon jaay dina lamb. xam nga dañoo taxaw jéeg bañ koy jox yëf ya xam nga luñ ko wax. waaw. bienvenue Diva Saliou, la grande dame. waaw. qui travaille beaucoup. te est-ce que xam qui fait beaucoup de social. qui travaille beaucoup. et moins de bruit. c'est la grande dame Diva Saliou nii de lañ ma décoré. te xam nga ne Grand Théâtre lañ la mujjee woon décoré samedi. waaw keroog lañ ma waxal jëf jooju. keroog lañ la décoré woon. waaw dama plus travail. tey itam dañ la nar a décoré woon. social. moyen de bruit. waaw tey nag dañ ma war a décoré waa rek ma daagoot sol robe sax. mais tey jii nii tey solati robe tey ban décoration la tey. waaw tey nag xam nga kuñ ma décoré. monsieur Aline Diagne. Ouzin Keita réew maa ngi yëngu ngay wër rek xam nga. Ouzin Keita egsi na mi ngi kër ga. Ouzin foo ne réew maa ngi yëngu rek. yaay booy samedi bee passé lañ la mujjee décoré de. nga yegg mais. mën na ko si samedi bee passé lañ la mujjee décoré. waaw sama doom ji. waaw samedi bee passé dañ maa décoré. ak tey jii nii. décoré ma ci ràññee. loolu dëgg la. sama doom ji. ràññeewuñ ma ci jaay dorog. dëgg la ràññeewuñ ma ci jaay bole. loolu dëgg la ràññeewuñ ma ci xuloo. loolu dëgg la ràññeewuñ ma ci jaay aana. ràññeewuñ ma ci jaayloo xale yi seen aana. jël xam nga loolu ci ko ràññee. liggéey. liggéey na laay bi yegg 1000 wala ñu ko mais tey ñan ñoo la nar a décoré tey. waaw tey nag monsieur Aline Diagne le directeur de Ramsès des jeunes entrepreneuriat. waaw loolu dañ may décorer tey pour jeune entrepreneuriat yi. ban jigéen moo fi am entreprise. fan. Radisson. déggal loolu noonu. Radisson en direct de 2STV. 2STV la wala Sen TV ya. Sen TV. en direct Sen TV ak Seneweb. kon boog dina seen yëppay ñëw. ma ne ko seen yëppay ñëw. ma ne ko seen yëppay ñëw. ma ne ko seen yëppay ñëw. maa xam ngeen lu waay di jaay léegi nii dans une heure de temps dina lamb. maa la ko wax de. yow de liggéey rek ngay def de yow. xoolal leen ma laaj bi egg na 1000 wala eggul 1000. mais Diva Saliou borom ñaari Saliou. xoolal leen ma fu mu toll. waaw man dépassé na ko. oui ma ci 2025 bi. waaw da nga décoré 2 fois. waaw le 7 février. ak tey le 15 février. bu keroog bi jëlee ko Grand Théâtre. dëgg la tey yaa ko war a jël bi Radisson. direct Sen TV. ah ñan ñoo lay décoré. waaw xam nga ñan ñoo may décoré fi mu ne nii. les jeunes entrepreneuriat du Sénégal. jeunes entrepreneuriat yi. maanaam ci at mi. jigéen bi gën a dimbali xale yi jeunes yi. jigéen bi tax clandestin bi wàññeeku. waaw. yow de. jigéen bi tax ñaari Saliou yow. ñaari Sénégal dañ lay décoré 2 fois ci at. waaw Sénégal yi bëgg na xam nga man sama yaay décoré wu ma sama papa décoré wu ma bu boobaa dañ naan plan la. waaw dëgg la. sama entourage décoré wut ma. waaw keroog Grand Théâtre la de. waaw keroog Grand Théâtre la ku ne teg na sa bët. tey Radisson tey la Radisson la. waaw direct Sen TV. direct Sen TV ngeen baalal ma rek. te loolu lépp ci début année bi la. ci début année bi. ah premier février. même mois bi. rek même mois bi. mais loolu neex na de. waaw léegi moom lan nga nar a def. sama doom waaw. xam nga tax Sénégal seetaanuñ ma. dëgg la moo tax du ma seetaan ndaw réew mi. dëgg la. moo tax gis nga ñaari décoration yi dañ maa neex boo xam ne. lundi lu fi nit mës ta def laa fiy def. le même jour di ngeen ñëwaat. ma embauché 100 personnes laa waxoon. teg naa ci 50 personnes muy 150 personnes ma jël xale yi. waaw man damaa foog ci weewu béy de Diomaye da laa woo waaye bu jógee ko si loolu. waa léegi loolu dañ koy bàyyi. démb nga def vidéo tax ci ne ko. waaw ba nga xëyee Diomaye woon na am na ku la woon ni président moo la soxla. waaw yow may ma tuuti rek. may leen ma tuuti rek loolu bàyyi leen ci suuf. ma ne ko bàyyi leen noonu rek. xam nga réew mi lu ñu soxla. teel a fay ku deewaat. dëgg la. moyen de bruit. dëgg la sa liggéey. waaw. àndut ak coow. Fatt la àndal de. Fatt la àndal. dëgg la. bu ngeen gisee nit ñi respecté ma ba ma toll fii ma toll. dëgg la. Fatt gi la ak teel a fay ku deewaat ak di dimbali nit ñi. xale yi ku la ci woo may la liggéey wala mu jox la 50 000. waaw. ne la am jëndil bagage da lay vidéo ah. dëgg la de. maa jàppale bi. maa la ko wax. xale yi ku la ci jëndal luy jar 100 francs bu flash tàkk du la ko jox. man nag damay def te yàlla laaj bi egg na 1000 wala eggul 1000 yow. ma ne ko ci social ngay dox. parce que moom laa tuddee le musique. le musique TikTok.
le Messi des Gambie. àddina boo ci nekk. maanaam Messi dafa jël ballon d'or yëpp rangale ko. mais moom dafa jël trophée yëpp rangale ko si benn semaine te dafa tax moom la. dana doguma la ba xam nga ni fii ci Sénégal. waaw Viviane Ndour rek laa gis mu am benn année. ñaari trophée. ñaari trophée. Diva Sarr yi moo si. moo si topp. moo ci topp. waaw. dem nañ waaye boo nee Viviane da nga naan ay Viviane jàpp. ma ne ko Viviane Ndour moo am benn année 2 trophées. moom mu ñëw def ko si. c'est le Messi ah c'est le Messi. mais loolu rëy na de mais loolu ba dafa mel ni liggéeykat rek lañ koy jox de. non loolu wax naa la duñ ko jox jëwkat. ah loolu duñ ko jox jëwkat. ah loolu duñ ko jox koo xamante ne day doon mbëtt. wala golo. waaw du ko am. ah xam nga kan moo koy am. kan le Messi. liggéeykat. liggéeykat. waaye damaa seet mi. moo jël ndax man yoon bu ma ko yoree. waaw dama koy wërale ci terrain ba mu neex ma rek ma door te bu ma dooree day dugg. daa mel du ñoom de. daa miin yoon bi nag. ah xam nga boo xasee ba miin yoon bi dama bëgg a laaj. waaw xale yi dañuy yem ci benn liggéey. waaw ñaari liggéey. dëgg la mais Diva Sarr yaa ngi ci natt. yaa ngi ci décor. yaa ngi ci tool yi. Diva Sarr am na loo xam sax bëgguma ko wax moom. entreprise bu bees bi naa bàyyi noonu ba léegi. lan moo sa secret. waaw liggéey rek teel a liggéey rek xam nga ba xale yi di fanaan ci mbedd yi ak aaya ka palaal yi ak di dem di liggéeyal jàmm boobu maa ngi liggéeyal sama bopp liggéey rek teel a liggéeyal sama bopp rek. dëgg la. waaw ki may laaj moom damay laaj ba pare ma dara tontu mu daw ah yaa ma laaj di damay tontu loo leen bëgg. Bada maa teel a liggéey. te Bada daa mel ni Diva nag tëddul nag fit bi di dem de. non non. ah du tëdd fit bi di dem. dëgg la du te du gis kenn. maanaam tey jii yàlla da ko may loo xamante ne. lu mu mayul kenn la. dëgg la dafa neex a àndam. dëgg la. boo àndee moom doo sëgg. foo romb da ngay sëgg. te lenn rek ngay am avancement doo am arrière. dëgg la. loolu kenn ngay am ci moom moo tax mu neex a àndal. macha allah. moi aussi je t'aime. xam ngeen. soo juddoo. man nag wax dëgg fa yàlla. lu ma bëgg ku ma yërëm. bëgg triste wala ma bëgg a dem confident. ma naan fanaan naa ci mbedd. wala tëdd naa lii wala wax dëgg fa yàlla man damaa judd fekk sama ndey ak sama baay defaral ma lépp. dëgg la man su ma liggéeyi toon sax tubaarikàlla damay dund ba dee kat ma toog. ndax man Touba bëri di xeer ku ko dégg ca Amérique. sama ndey ji ma jur moo ko moom. samay maga fa nekk di ko liggéey man nag maa te man Sénégal ma neex. dëgg la. waaw tubaarikàlla man wax dëgg fa yàlla ay souffrance yu bëri dund ma ko man maa am xolu jàppale nit ñi rek di jàppale waaye li xale yi di wax lépp man moom wax dëgg fa yàlla dund ma ko. dëgg la. man nag sama état su baay balaa jàngeeraan tubaarikàlla. nee naa la bi ma basé Sénégal ak léegi matagul juróomi at waaye dëbb naa réew bi jaxase naa xelu jeeg ji. jaakir yëpp daal laa mel seen xel dalatul. dalatul lu muy dalee. dalatul de. waaye yow camp bi ñëw danañ dal. dinañ ñoppee am jàmm de. walaay ndeysaan. du ma tooñ nag du ma xuloo du ma xeex tax grande dame la. dëgg la da ngaa am valeur. da nga am valeur du xuloo. Je suis une grande dame de classe. Je suis une grande dame de classe. J'ai pas le temps de battre, j'ai pas le temps de bavarder. yow état bi la soxla daa mel. état moom soxla kii état bi nag moo ko soxla. waaw bu ñu naan moo patriote. bu ñu naan moo patriote. waaw. jaaru jëmm yi ñoo tax ñu naan patriote. merci beaucoup. ndax xam nga lu tax patriote waroo xaar dara. da ngaa war a xool loo xamante ne tey jii mooy jëmal réew. nga def ko. dëgg la. ngay respecté say apparenté. partagé ngay respecté ñi ngay liggéeyal. doo xaar dara ci état. lépp yow yaa koy defal sa bopp. kii patriote la te Diomaye Faye incha allah dina ko recevoir. léegi. non Zane nag Diomaye da leen di soxla parce que nag dañuy participer ci développement réew mi. tool yi dégg nga tool yi. waaw mën nga béy noo ko jëndee. tool yi. ah dañuy bay soble. waaw. dañuy bay pomme de terre. Diva Sarr ku ko dañuy bay bay heure boo xëyee yaa ngi lekk. bay mango maa xam nga ni fii ci Sénégal. waaw. am na si ñoo xam ne. heure bu ñu xëyee ñi ngi lekk lu jógee ci tool Diva Sarr te xam nga. ah. Diva Sarr fii ci Sénégal am na ñoo xam ne heure bu ñuy añ. waaw li ñuy añ ci day jógee tool Diva Sarr ndax bu ñu ko bayee ba ñëw dañ koy indi caaro fii jaay. te ñu ngi koy lekk. fii lañ koy lekkee ak marché Gueule Tapée ji heure bu ñu xëyee lekk def Diva Sarr. kon daal ku ko bañ bul añ wala bul ndugg. ku ma bañee ku lekk ceebu jën. ah ku ma bañ. ku la bañ jarul muy ndugg. bu lekk ceebu jën ndax xoolal Richard Toll. bu lekk loo fay bay. Richard Toll ceeb laa fay bay. ceebu Sénégal bu naturel bii. sama tool yi nekk Richard Toll yëpp ceeb laa ciy bay. côté Richard Toll. mais li ma am Dakar fii. waaw maa ngi bay supame. waaw maa ngi bay carotte. maa ngi bay ñambi. maa ngi bay tomate def soble def pomme de terre. lépp lu ñuy def nii maa ngi koy def. poivron kaani normal lépp laay bay. ce. mën na ko ce. neex na. kon daal yow daal ku la bañ jarul muy toggaañ ceebu jën. ma bañ na ku lekk ceebu jën boo ko lekkee rek lekk nga ci lu Diva Sarr bay.